de la doon commencé daal di raayante ci biir classe bi en tout cas Bessél am nga ci ay je crois lu ci yees may ñu ko ñu dégg en tout cas Bessél. waaw merci beaucoup Daouda Wali déjà maa ngi woon ci lancé boobee xanaa ñu jéggaluwaat rek internautes yi ndax ay problème technique yoo xamante ne ni jot naa am fii ci kër gi ba ñu démarré waat bii les live donc mën nga leen waxaale aussi ñu partagé def ne moment Aminata Thiandoum partagé ko comme ça sénégalais yëpp daal di jotaat ci live bu bees dañuy ñëwaat léegi dañuy ñëwaat léegi incha allah waaw dañuy ñëwaat léegi yow jox ma kaay man damaa yàkkamti dégg lan la Pape Cheikh wax waaw yow affaire da la jaaxal xam nga classe da ngay dégg ñun la ku bàyyi jàng rek nga ne man maa ngi bàyyi jàng classe gor ñi classe gor ñi waaw classe gor ñi ñooñu nag dafa am dafa xewoon ci loo xamante ni jàpp naa ne ay raayante moom wala tam baaxul ci classe gor ñi te yaakaar naa ne nee nañ âge bi nga xam ne moo fay nekk mooy entre 10 ak 12 ans waaw entre 10 ak 11 ba 12 ans moom moo fay nekk léegi nag Daouda ni ma ubbee woon sànq rek ci Pape Cheikh Diallo niñ ko tuddee mooy histoire d'un homme à deux visages naanaam Pape Cheikh Diallo boo xamante ni nii daal dañ koo xamoon fële ci groupe Futurs Médias mu nekkoon ab employé boo xamante ni nii Sénégal booy lim ñeenti nit wala juróomi nit yi fi dàq def animation da nga ko ci doon boole moom Baye Cheikh il était incontournable ci réewum Sénégal waaye mu amat beneen visage mooy visage bi nga xamante ni nii ca bésub 4 février lañ ko daal di teg bët loolee yëpp nag su ma ko waxee nit ñi dinañ ma ne 9 février guddiwu 9 février voire 10 la ñu teg loxo Baye Cheikh ana nan la audition bi wàccee ca 4 février ñu bëri dinañ wax loolu Baye Cheikh ba nekkoon na sur le viseur du procureur comme niñ koy waxee saa su ne maanaam tegoon nañ ko bët ba ñu yëgee ni boobee association wala boobee réseau d'homosexualité daal nay taxaw fii ci réewum Sénégal réseau boobee nag ñu ngi leen teg bët ca début février 4 février la ñu xam ne Baye Cheikh mii tudd nañ ko ci te ci la bokk xam nga boo ñëwaatee ci dossier wu Pape Cheikh su ma la fàttalee tuuti fàttale sénégalais yi nga xamante ni nii depuis le début ñu ngi ànd ak ñun de première arrestation à 100e arrestation da ciy baax ñoom it ñu fàttali leen na mu commencé woon mooy ab nit boo xam ne mi ngi wuyoo woon ci turu Mamadou moom moo demoon hôpital di faju médecin bi ne ko lan moo yàq sa ginnaaw mu ne ko dañ may sëyee te ki may sëyee sax am na jàngoro sida maanaam dañ koy wàllante ne ko man sëyee naa ñeneen keneen ak keneen sëyee na neneen donc loolu moo indi woon dossier Pape Cheikh Diallo su ma leen fàttalee ñuy dem di dem ba Pape Cheikh bokk ci ba keneen ak keneen ba ci 100e arrestation bi nga xamante ne ni moom moo clôturé gum première vague ci boobee dossier léegi nag démb Daouda Wali yaakaar naa ni information bii le sénégalais yu bari ci Feeling Dakar ci suñu ay voix yu xeebu yile lañ ko déggee ginnaaw ba Doudou Diop Seneweb daal di ñuy balancer bii le xabaar démb ca guddi ga li nga xamante ni nag mooy xabaar bu wàcc bu yees muy rebondissement bu mag ci Pape Cheikh mooy déjà fàttali nañ ñu ay maskam fan la commencé wàcc muy 4 février ñu fàttali ñu ne Pape Cheikh kenn la daal di jàkkaar loolu wax lii yëpp mooy adjudant Ndiouk moom laa doon wax sànq naan leen ñu koy nuyu de passage ñàkkul ne mi ngi ñuy seetaan adjudant Ndiouk moomee moom la Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo ñu gën ko xam ci turu Pape Cheikh Diallo daal di jàkkaarloo moom waaye ba mu janoowee ak adjudant Ndiouk moom Pape Cheikh Diallo dafa def loo xam ne bett na sénégalais yi ndax depuis le début da ngay dégg ñu ne Baye Cheikh nanguwul wuyu mi ngi absteniru pour bañ a wax wala def kàddu ci yi ni mel waaye moom mais ba mu jàkkaarloog moom essayé wul benn yoon à nier cherché wul à fuir comme Seneweb ni nga xamante ne noonu la ko bindee mu renoncer à l'assistance d'un avocat moom mooy di Pape Cheikh Diallo waaye yemul ci loolu ci guddi googee mu xamal nit ki ne ko man je suis plus star de l'écran qui parlait mais un âme à nu fatigué de se battre moom Pape Cheikh Diallo ba mu dajewee ak ko adjudant Ndiouk daf ko ne nekkatul star mooy wax mel ne nit koo xam ne dafa commencé souffrir fatigué de se battre ana lan moo tax Pape Cheikh doon xeex ak jëmmam yooyu yëpp dinañ ci ñëw mais nee nañ au cours de son édition bu ñu sukkandikoo ci Seneweb toujours ñu ñuy wax ne Pape Cheikh ba mu jàkkaarloog adjudant bi déjà ñëwul ci problème bi nga xam ne mooy réseau homosexualité waaye dafa bëggoon xëy na dawloo yaramu adjudant bi mu nettali ko fan la jaar lan moo tax tey Pape Cheikh nekk ci wàllum homosexualité pour xam nga ñu bari dañ doon wax naan nañu xaar dossier bi jeex parce que dossier bu nekk instruction Daouda Wali ba léegi nii enquête bi day continuer di wéy ba léegi ay rebondissement mën na am ba léegi ay choses yoo xam ne ce sont des choses nouvelles mën na am ay yeneen ak yeneen waaye bii paa nag Pape Cheikh moo génn wax dañuy wax naan ku bëgg a dee wéqu
donc leeral na ana lan moo ko dugal ci wàllum borom ñaari tur rapidement rek suñ ci ñëwee bu revenir tuuti ci parcours am moom Pape Cheikh Diallo parcours personnel am mu évoqué ay pulsions évoqué ay pratiques yoo xam ne dafa commencé ca ndawam ca enfance am ak moment bi nga xam ne ci la nekk adolescent su ñuy wax adolescent et inconscient mooy xale boo xamante ne amagul sax lu tolloog 18 ans Pape Cheikh Diallo laataa muy xam dara ci la daal di dugg ci mbir mi le moom moo ko wax Seneweb daal di ñuy baaxee bii lee xabaar ma leen di jox moom Pape Cheikh Diallo ba mu nee day dawloo yaramu peut-être enquêteurs yi wala leneen ak leneen xamuñu lu mu ci jublu waaye mu delluwaat daal di koy xamal depuis ba mu juddoo ba muy am 15 ans ba muy dem lycée ba ci ay parcours am ay fréquentation ak yu demee noonu ci noonee nag ci la Pape Cheikh Diallo daal di wax phrase bi mooy première phrase Daouda bi nga xam ne wax na ko ba mu janoo week adjudant Ndiouk première phrase yi mooy nee na lorsque j'étais en classe de CM2 on jouait entre garçons en se caressant nee na moom ba mu nekkee ca classe boo xam ne mooy CM2 mooy troisième toom ni ko nit ñi di waxee troisième CM2 li mu doon foowee du woon football du woon doo làmbe du woon dàqante mais ay góor lañu woon dañ doon raayante seen biir ay xale góor yu ndaw waaw nee na loolu moo nekkoon seen foo moom ak ay xaritam raayante moo mës a nekk seen foo nee na ci moom moom nee na daal képp kum doon àndal moment boobu ñoom raayante moo nekkoon seen foo pas doo dàqe pas leneen ak leneen. non waxuñu ba xam fan la woon tàmm ci raay xam raay en classe de CM2. non fan la tàmmoon ci yaram bu ka yaram en physiquement. waaw fan la woon tàmm ci xamaguma léegi lii la Pape Cheikh wax ci phrase bu njëkk bi mbir mi nag xaw a choqué loolu ñi nga xamante ni nii ñoo gisoon bii les professeurs verbal laataa man ma siy jot laataa keneen ak keneen di siy jot moom Pape Cheikh mu dolli ci ne mu ajouté ne attirance boobee moo concrétiser li nga xamante ni nii moom la nekk tey waaye mu dem ba ci BFM xam nga CM2 mooy entrée en sixième nee na mu dem ba en classe de troisième mbir mi gën a dëgër foowum raayante bi gën a continuer ba foofu moom Pape Cheikh Diallo moo ko wax du samay wax déedéet ay Daouda bu waxee ban école la fu ñu jëm Pape Cheikh nee na waaw ëpp naa wax parce que xel day tey aussi nee na ca CM2 ba mu commencé foowee loolu ak ay xale yu góor ñu dem ba dëgër boo xasee ba dem classe de troisième yaa ngi def BFM foofee xale bu góor bu mag nga ñiy def troisième en général dañuy am ci lu tolloog 15 ans 16 ans 17 ans ba 18 ans donc xale bu góor bu majeur nga bu xàmmee nga nee na ba foofu mi ngi foowee loolu ak ay góor foofee la mbir mi gën a dëgër mu ne face aux enquêteurs aussi animateur bii di Pape Cheikh Diallo mu décrire benn long combat intérieur mbir mi da koo yàgg def sentimental da koo yàgg def ci biir xolam ndax bëgg na ci génn te li tax mu dugg ko da koo metti lool te moom Pape Cheikh Diallo nee na mbir mi nga xamante ne moo ko dab depuis ba muy am 11 ans voire 12 ans voire 13 ans moo mës a nekk lu ko metti ci àddunaam maanaam benn affaire la am boo xam ne mën na ko nettali ne moo ko metti muy lii muy dund daaw na yaram daw na su ma continuer tuuti ci mbir mi mu wax ba léegi ne am na profonde souffrance personnelle bu muy dundaale malgré li mu doon nekk ci spectacle yi di ñu bëggal malgré li mu doon nekk TFM di animé malgré li mu doon nekk Pape Cheikh Diallo TV et cetera mu ne loolu yëpp souffrance bii mi ngi ko doon nëbb di ko doxaale ndax bëgg a génn ci wàllum ay raayante góor ak yeneen mu dem ba ci biir procès verbal bi aussi mu rapporté que ni également beneen confidence marquante mu ne Pape Cheikh Diallo affirmé na ban année la am sida ndax saa su ne dañ doon toog fi naan Pape Cheikh kañ la am sida kenn xamul kañ la am sida Pape Cheikh Diallo moom affirmé na kañ la am sida maanaam yeewi na askan wi pour ku nekk ki ñi nga xam ne nii ngeen jégal ma ci kàddu yi dañoo mës a séq ak moom avant wala yeneen ak yeneen ku ne di nga xam fooy taxawee moom nee na dafa am benn jour mu am séjour ci les 54 états d'États-Unis fa la amoon séjour xamul nag ban état la ci New York wala feneen ak feneen nee na ba mu demee foofu ñu daal di koy effectuer bilan de santé comme ça su ne ñun ñëpp seetu nañ bu ñu génnee dëkk bi da ngay profité dem ci médecin yu mag yi jéem a xool sa yaram ak yeneen nee na ba mu defee foofu bilan de santé ñu xamal ko ne am nga jàngoro sida nee na moom noonu la ko yëgee comme ñun nañ ko yëgee 2019
Pape Cheikh Diallo nee na 2019 la dugg États-Unis ñu defal ko benn bilan ci ab médecin bu fa nekk ne ko xamal ko ni yow mii bis ni ki tey sida bi saf na sàpp ci sa yaram nee na ci noonee nag mu boole ci noppi moom continuer di ko effectuer maanaam faju ji bi mu doon faju ji foofu fii la tàmbali mu boole ci noppi sutura ak continuer di ko faj nee na moment boobu mu ne de là j'ai commencé à suivre des traitements a-t-il indiqué Pape Cheikh Diallo bu ñu avancé tuuti nee na ñu interroger ko adjudant Ndiouk daal di koy interroger ci digganteem ak Doudou Lamine Dieng parce que moom mooy premier amant Pape Cheikh Diallo banquier bi ca jamono yi février Doudou Lamine Dieng nga déggoon ni mooy amant Pape Cheikh Diallo nee na loolu la ko enquêteur bi laaj ne ko lan mooy sa diggante ak Doudou Lamine Dieng Pape Cheikh Diallo daal déclaré que ni mu ne moom toll na plus d'une dizaine d'années à la question de savoir combien de fois ils ont entretenu des relations sexuelles mu ne foofee réponse am mooy je connais plus le nombre de fois où j'ai entretenu avec lui des relations sexuelles mu ne ëpp na fukki at ak lu teg saa su ne mi ngi seq ak Doudou Lamine Dieng mënatuñ ko compter kon bañ xamante yàgg na Sénégalais yu bay dañoo yaakaaroon ne ba mu xamee Doudou Lamine Dieng yàggul mais kooku am it déedéet yàgg nañ maanaam kooku kiiwam bu yàgg la bokk faram bu yàgg la loolu laa mën a wax parce que Sénégalais yu bay dañoo yaakaaroon ci problème bi lañ xamante Pape Cheikh Diallo laa xamul li ñuy wax waa ko léegi mu dolli ci ne wax naa ba pare mu ne je connais plus le nombre de fois moom Pape Cheikh Diallo mu dolli ci préciser ay autres partenaires Daouda Wale ndekete ñi ñu jàpp nii yëpp muy 14 amants yu Sénégal yi nga xam ne moom la ñuy jàppee Pape Cheikh As Dione ak ñeneen ñooñu ndekete duñ sax ay amants yi commencé gul foofu Pape Cheikh Diallo nee na am na ay partenaires am yu dëgër yu mu doon bëgganteel ñi ngi à l'étranger kon loolu beneen vague la aussi loolu la tëjee ñu ne nag au terme de sa garde à vue Pape Cheikh Diallo daal dinay refuser signer procès verbal fii nag waaw loolu laa bëgg a leeral parce que loolu bokkut ak waxtu wi tembe nga xam ne tëdd na 5 mois dañ ne au terme de sa garde à vue am ca février la woon ca février la bañoon a signé waaw loolu tamit seen web da koo leeral mais moment bii waxuñ ne moment bii la bañ a signé xëy na signé na ko ba pare mais dañ ne au terme de sa garde à vue mooy jamono bi ko brigade de recherche laataa ñu koy déférer parquet laataa ñu koy mandat de dépôt jamono jooju nangul woon signé